16 octobre. lundi le 16 octobre l'an 2000 ci la Baye Mbaye doon gaañu sëñ Mansour moo ko jullee 1h40 la ñuy yëkkati jaat ga pour jëm moom xalxuus. ci bisu lundi bi. ci bisu mardi bi mardi. waaw man dama doon cornemètre ndax dama ca def way 1h40 pile la ñuy jàggat ni jaat gi jëm moom xalxuus. xam nga diggante xalxus ak jumaa yi xam nga soriwul noonu waaw. xam nga ñaata minutes lañ ci def 20 minutes ndax tànk ci kaw tànk ci kaw kenn ku ne ndox dafa karsa ba Ablaye Mbengue mii nga naa xam naa ko keroog moo jiite woon si karsa dëkk bépp di riir Wilane TV keroog bu ñu duggee xalxuus ndax du luñ mën maa fekk keroog bu ñu duggee xalxuus picc yépp a jógandoo sabandoo def naa ca way picc yi yépp a jógandoo sabandoo baaxooñ yi ak njugub yi ak xam naa xamoo guutuut xam naa ko xam nga ko ñoom ñëpp ñi sax guutuut yi sax dama leen a wayaale. est-ce que ngeen ñamal ñu ci air bi tuuti loo noo ko daajee. lay problème ba mooy am wal taw bi moo ñëw sama place yàq fa téeméeri téere ak fukk sooy na ci biir ndox mi téeméeri téere ak fukk ci inondation bi fii sama place léegi nag la ma gën a mitti bokk na ca am na xasida yoo xam ne ca laa jàngawee ay 1973 mbindi mag ñi ku ne yépp sooy na ci biir xasida ma woon Baye Mbaye doon na xasida ba nekk na fukki bayit ak juróom noonu laaj toll xamatuma ca tus jàppoo ci benn bayit xam moo te way wa wan naa xalif may ko way nga way ba dafa réussir ndax maanaam man sama way ci xaal lay dépendre day jikki-jikki dikkal ma su paree nag dootuma xam dara est-ce que loolu kere ba ma jógee ca dëj ba dégg naa dem rek imam Moussa Gueye wala Abdou Aziz Fall kenn di ko wax waaw mu ne waykat dëgg-dëgg fekk demoo ba taalif woy ba noppi soo gëj a gis woy bi fàtte ko nee na ko nekk goo waykat waaw dëgg dafa am àll bu koy ñëwal bu àll bi jeexee rek te yaa ngi moom yéen a yem ci woy bi waaw te dama koo peese mu tolloo ba lépp ba mat fukki bit ak juróom ñi ko gis ñëpp Xalifa Mbaye ba ma ko ne dafa ne bay rafet na neex na mag ñi ko liir ñëpp ba doon naa ko way ci daayira yi waaye wal mi ñëw xam naa damaa tiit ba xamatuma ca dara mboolem reportage bi waaye ba moo nekkan lépp luy dëj ba mu jeex guutut yi ak sëñ Mansour mi ko jullee 13h40 ak sëñ Abdou Aziz Amin moo ko xam nga ban waxtu la ko dugal ci biir bàmmeel 2h05 kan moo ko dugal ci bàmmeel sëñ Abdou Aziz Amin 2h05 boppam moo ko dugal ci bàmmeel waaw sëñ Abdou ko rob 2h05 keroog bi ñu demee ba xalxuus dañoo mujj yëkkati jaat gi yanu ko ci kaw nii dañ ko yanu ci kaw au lieu ñu yor ko nii dañ ko mujj yanu ci kaw ndeysaan pour mën a jàll ba ñu demee waykat boo xam ne Sénégal daanaka boo xoolee gis ko bi ñu duggee cimetière nit xëyu fa ndeysaan la yéeme asamaan si keroog xiinul deful lenn mais Alañ Mbay doon bi bañ ko ne yaxuus ci biir bàmmeel bala koo benn suufa fekki am ndox dal na ci kawam maa ngi toog te loolu nekkuloon nawet waa ji dama leen xiinul deful dara lii kay rajo laa di wax bu dul dëgg ku mu neex demal ci Wilane TV nga weddi parce que maa fekke bañ ko robee 2h05 la ko suñ ab dugal ci biir bàmmeel la may gàtt ndox ma wis na ca kawam bañ ko robee par ndox ma ne bàyyi naa pare ca ci yàlla sëñ Abdou àndaat ak ñoom sëñ Abdou fi tam ku gore la parce que woo kenn waxatu ko dama ni beneen affaire la dama ni sëriñ Abdou booy wut nitu yàlla al amin boo dee wut nit yàlla weesu ko booy boo toog doo ko gis ndax nekk ca fa mag ña nekk ba pare di dem ngénte di dem jumaa di dem jàkka di dem fu ñuy takki sëy di ubbi jumaa yi di teg xeer yi di rob am néew ba nit yàlla nga gis mu koy def fi Sénégal wallaahi bu fi amet bëriwu fi suñu ëpp na dafa libéré boppam ci lépp moo tax ba léegi Sénégal xanaa ku fekk ko ñi ko xaman dëgg seen rangoon du fer mukk lu ñu fekk suñu Abdou Aziz yàlla na yee man maa la wax lii ba ci man mi wax ak yow man moo may wi de 1982
82 la may wirde ba léegi nii maa ngi ci ak jàmm. kon moom moo jëlal boppam Baye Mbaye dugal ko ci bàmmeel. moo ko rob ñu denc ko dellu ci kër ga nag ñaanal ko gi man. dellu ci kër ga ñaan keroog tamit aussi bàmmeel ba xam nga ñu fu mu jëm. waaw déedéet. bàmmeel Mbaye xam nga ñu mujj. bokk na ca la mu dénkaane moom Baye Mbaye noonu Xalifa Mbaye. man dama ragal tàngaay. bis ma fi jógee. sama bàmmeel bu leen ko bàyyi naaj bi dem di ci tàppe. moo tax lu gaaw Xalifa Mbaye déggal na waajuram baari ay seng bardaat teg ko ci kaw ba tey nam ko defar mu rafet ne tabaarkàlla kera bàmmeel man maa fa mujj maag dudu kenn ak rawaan faal dudu kenn yéreñ ko sàngewoon mi ngi dudu kenn yore nii ci loxoom maag mu rawaan faal ke rawaan faal di bëgg a dañ mag wala dudu kenn bu ndaw dudu kenn bu mag wala déet dudu kenn bu mag dudu kenn mag boo feer na mënul dara boo fekk na moom dafa tële bu baax balaa muy wuy ji borom dudu kenn bu mag gëj na ci way lu yàgg ndax feebar moo tax xale yi bari xamuñu ko te boobu Baye Mbaye mi ngi dund mais dafa feebar dafa yàgg feebar nag ndeysaan waaw dafa yàgg feebar moom dut kenn bu mag waaw dut kenn bu mag waaw dut kenn bii mu ko tudd besam dut kenn bii di way laa ne maa ngi moom ak Rawaan Fall ñoo mujj ci armeelu Baye Mbaye donde ndax lan fa tax mujj Rawaan Fall dani moom du dem mukk tëdd ca kaw bàmmeel moom Rawaan Fall bii ndeysaan maag dut kenn ñu man ma ne ba génn ko muy jooy ba dut kenn daa mujj mun ca ram dem bàyyi na fa maa fa ne di ko naxaan ba lëng ko ba génn bi ñu dikkee ci kër Baye Mbaye doon fekk fii sëñ Abdou mos ngaa gis sëñ Abdou muy jooy déedéet mosoo ko déggit de déedéet waaw kera nag ba muy sant Mbaye doon ci bi ko sëñ Babacar Si boole Mbaye doon ba fii mu toll nii mu ne tey dong laa mos a am lu ma métti ci Mbaye doon kera wonk na toog la ma 5 minutes yoo xam ne xolam da doon jooy ñëpp tudd yàlla moom sëñ Abdou Amin ne tey laay mos a am door am lu ma mit ca Mbaye doon ca jullee ga dégg naa sëñ Mansour wax ci boppam ni waaju gudd fan a ngi nii waaw te Mbaye doon guddul fan de Mbaye doon guddul fan yow fi ne boo doon arpon Mbaye doon loo yaakaar moom la am ci at door a faatu dinaa ko jox ay 60 80 70 80 Baye Mbaye 70 rek la am. 70 xam nga wax dafa métti moo tax mu mel ni màgget na mais Baye Mbaye doon juróom-ñaar fukki at képp la am. xadada kun la dund moom la dund. est-ce que lan ma waral ñu mujj tuddee ko armeelu Baye Mbaye ba nga xam ne léegi boo demee Tiwaawan danaa armeelu Mbaye Donde rek. waaw xam nga loolu lu ko yàlla defal la. Baye Mbaye Donde maanaam dundam gi yëpp daf koo paas jaamu yàlla. ak wax lu baax ak def lu baax ak tagg Seydina ma ak gëm sëñ Babacar Si nag léppam du ko raxee dara du wax sëñ Babacar Si dara noonu mel nga ko bëgg sëñ Babacar baa nga bàyyee ko sëñ Babacar noonu rek loolu moo tax ba mu fa duggee sëg yi dafa gën a xumb gën a am bayre wallaahi bayre bi mu aman bi mu faatoo bi mu demee ba sàq tamit bayre baa nga foofu bar na koo xam ni boo duggee ci xalxus ci réew du Baye Mbaye doon ngay dem siyaare ko ndax lim doon def la yàlla feeñal ginnaawam. ndax daa nga bokk ak moom taabal bokk ak doomam ju mel ni Dut Kenn Mbaye nga xam daa ngeen bokkandoo taabal gis Dut Kenn ci wetu papaam ak yooyu. wala bien sûr lu baree lu bari bi Dut Kenn di jàng way ci moom. maa ngi toog am na yu baree bari yu mën a wax. yow mën a wax Dudu Kenn xamante wu Dudu Kenn Cees lan xamante Dudu Kenn Cees lan xamante aman na benn firikat bu ñuy wax Saam Seck ab firikat bu safana xorom la mu ngi dëkkan taaxi kaw moo daa firi waa njëgën yi xam naa xamoo ko Saam Seck ndax dafa teel a gaañu dadaa gàmm googu noo ko daa way ba benn année Dudu Kenn booba ñëwagul ci daara ji yaa ngi may dugal sax ci vie privée jàmbur te war ma ci dugg waaye pour wax rek ko defee borom bu ko déggeet baal ma ndax laaj moo demee noonu ndax comme day laaj ni xam naa la pour wan ni ko xam naa la rek laaj jublu nuy ba mu ubbee Taysiir ba pare ma jël di sikkar ma bind ko benn ni ko waa yow mi doon sikkar yow mi doon def Taysiir bi yaay kan ñëwul fii ci taabal ji ci aw bi ndax yow daal xam naa ni waykat nga dangaa làqu booba xaw ma ko
ndax daa nekkul booba nekkul ci équipe Mbaye Donde boobu mu ngi ca jàng ya français baa ngee ca des ndax du kenn élève la woon di suivre journaliste Baye Mbaye Donde moo ko indiwaat ca daara ji ndax mbiri mag ñi moom it mu bind ma leetar këyit bi delloo ci binaat ci gën ma yow day ku la dégg xam naa ni mbokkum Baye Mbaye Donde nga mu ne man mii nag maa tudd Duudu Kend man la tudd Duudu Kend mi muy àndal ma def binaat ci gën ko waa koy lii moo mën a am ndax Taysiir bii tu Taysiir kese boobu dikkee ba jàng Taysiir rek toog fee nu kon ni jàng yi foofu la nga xamante man ak Thiès ba mu mosaa yóbbu àllar ba Tiwaawan it daanaa ko romb mu nuyoo moom jàll Xalifa Mbay mi Xalifa Baye Mbaye Donde tamit mus noo riiroo ci lenn ndax bi nga xamee ne Baye Mbaye génn àdduna àllarba ja ma di ko yóbbu le 5 août ba ma demee ni man àllarba ji kan laa war a yóbbu léegi te ma ko yóbbu du kenn ma dem këram yendoog moom ni ko àllarba ji de laa doon indi mun ma àllarba ka mun ma ne ko ji ma laa jox Baye Mbaye Donde ndax depuis 89 ba léegi nii mois bu nekk dama ko jox àllarba Duudu Kend wane ci yar ak teggin ju rëy daa de man Ceerno ma ne ko ma teenoo def leen ma ne ko teenoo bokk jox ko Xalifa Mbay ma ne ko loolu moo la gën a mën a waaw ko mooy xalifa góor gi nañ ko bokk joxandoo ko daa damay boole Xalifa ma daal di koy yóbbul Xalifa mu rafet la ko ba fii mu nekk nii saa may jox àllarba ji Xalifa laa koy jox ba bu ren bi nag yóbbooguma waaye bu daaw dama caa def ak tawféex na damaa bëgg dem Tiwaawan mun ma dëjum Moori Seen ba ca Dakar kat maa nga fa am naa fen kon fa nga am naa fekk ma fa mu gën a yomb ci falaak mujj fekk mu ñaanal ma beesalaat ma wane la maag samay doomi baay muy Umu Mbay kera xam nga Xalifa ak sa xorom gi ma Ceerno ma ne ko ma yéen da ngeen wax damaa nuroog Baye Mbaye Donde mais am na ku ma gën a nuroog Baye Mbaye Donde ma ne ko mu ne ma xaaral daal di ñëw indi ma Umu Mbay Umu daal wilaan boo gisee Mbaye Donde ma toog la mu daal gis ma song ma ne ay waaye Xalifa Mbay sama sob baa ngi kii bu ma ko gisee sama xel de bu woyee sama xel dem sama baay dama ko sob daal di tibb xaalis bëgg ma ko jox Xalifa ni ko doo ko jox xaalis bi mu fëkk poste bi rek tibb ay junni di ma ko jox moom Umu Mbay Xalifa ni ko doo ko jox parce que kii àllarba lay indi si boo ko joxee itam du ko jël mu ngi dama koo sopp mu ne moo la gën a sopp mu daal Xalifa daal di fopp bonekaar bi mu soloon daal di koy dëpp Umu Mbay ni ma kum ne ma ne ko Baye Mbaye Donde naa ngi nii toog léegi sa diggante ak Alxaaji Mbaye Donde lan nga ñu mën a lettali ci wàllu jëflante boo xam ne jëflante ngeen ko mu mel ni jëflante bi daal baatin laxatu na ci wala wilaaya dugg na ci loo xam ne defal na la ko wala mu déy la ko wala mu jox la ko ci lu ngeen jëflante ci biir néeg loo nga xam ne que nii yëg nga ne lii nitu yàlla moo ko jëflante ak yow. waaw Wilane Baye Mbaye li ñu séq bari na ma jeexal ci xalxus bi benn phrase rek te ñëw ci li ñu séq man a Baye Mbaye Donde ma ci wax lu loo musul dégg ndax yow da ngaa sob journaliste nga ko mu léeg-léeg bu la neexee nekk journaliste boo la neexee nekk tàggat yonent bi sallallahu alayhi wasallam tàggat yonent bi moom moo nga waaye bu la neexee nekk journaliste plein yàlla dolli xéwal dolli jàmm ndax laaj yooyu dafa am solo te it man xuma fooy inspiré sa laaj bi te yow say laaj day mel ni koy laaj danaa xanaa ñii dañ ci fii ko te yow da ngay bett nit ki rek loolu la neex laaj ko maa ngi yow gisante wunu de waaye gis nga armeelu Baye Mbaye Donde boobee man musuma faa dugg te jàngalu ma ko fa ileeka ba mu jeex ak wayim gën na bëgg ak inel manaay la ba mu jeex bokk na li tax fu ma neex a gis Baye Mbaye Donde maay wax di fu ma neex gis ko xalxuus fañ ko suul dafa am ñetti waykat yoo xam ni dangaa sob waaye kon duma la ko wax ñoom dugg nañu ci biir armeelu Baye Mbaye delloo bunt ba ñoom ñett dañ seetaan vidéo bi dañu ma dégg kenn ku ci nekk Baye Mbaye jàttaru woo la man na maa wax seen tur ndax ñooñu dañuy ànd ak man tag ci armeel bii fii ci xalxuus laa wax ñu dugg siyaar Baye Mbaye Donde ba pare génn
dama ne ñetti ñooy ñëpp dañuy ànd di way. loolu yéeme na de. kenn que ajuma bii nu passé nii ajuma barki démb bii noo bokk xadaraando kenn ki dañoo siyaar Baye Mbaye doon bëggin ubbuntu bi kenn ko ca nekk ñu wool tur nga taw mu ni waaw damay bañ tu waa ji woo leen laa wax kay ñoom ñi ngi may dégg man bañ ma ko waxee dama yaakaar ni ma mel ci Baye Mbaye doon dañoo bëggoon lu ma neex waaye ma coytu leen kenn ku ne ma jaar ci suuf laaj la mais sa moroom wax nga wax kenn kaa nga nee tukki ne fan yi mu nga ca Italie yàlla dolli jàmm ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam man laaj ko ni ko waa mu ne ma Ceerno man ko mu ne mani ba nu fa génnee doxunu ñetti paa mu ne ma diw ma ne teg mu neeti diw ñu teg mu ne di ba ñun kenn ku ci nekk bam la woo wuyu nga bëccëgu ndara kaam du guddi bëccëgu ndara kaam de te waykat yooyu dañu ànd man di way te maa ngi leen di gis xam nga loolu kéemaan la waaye laa xaro Baye Mbaye loolu jombiwul ci moom sëñ bi ndax Baye Mbaye lépp lu mu def dëgg la ci moom bokk na ci lii maye loolu Baye Mbaye am ku ko bëgg am mën nga ca am lu bari mooy boo dee tagg Yonent bi na nga ko gëm te bul topp public bul topp jigéen ñi bul topp xaalis li ngay way na nga ko gëm door koo jox nit ñi Baye Mbaye doon lim daa way da koo gëm door koo jox nit ñi moo waral way lu ne am na ko ci teyit boo wayee pare lañ la fa jox muy jóge ci barke Yonent muy ñu ko saraxa galagu nabi bul yaakaar ni yaa ko moom nang ca roy Baye Mbaye Baye Mbaye kat boo ko da roy ci baat bi ak waye te royu ko ci joxe baat du sotti du sotti da nga koy roy ci way roy ko ci teggin yi roy ko ci finance bi Baye Mbaye social la woon Baye Mbaye boo la séddee nii ci gàmmo boo dawul gaaw daw dem sa yoon lee mu jëlaat ko aba ne la aal ma ko jox ko kaneen bu gàmmo njiyee ba ñëw benn bi tamit waa Baye Mbaye yi mu ne ma nii la de ma xëy fekk kër ga ñu rang ba ci biti ma ne waaw mu ne ma nii la bu jógee gàmmu nii day fekk kër ga ñëpp di ko xaar muy woo di yeewee moom gis nga benn waykat buy def loolu waaye kay bu ñu leen joxe ñu def ko nëbbu ko dem moom da ko naa fàng te ku koy roy nag faaw nga jëlaat jikko boobu mooy li ngay am dee ko bokk ak nit ñi bul ko jël mennam yow bu ko lekk yow rek waaw Wilane TV man nii Baye Mbaye doon organiser laa organiser fi mu nekkee su ma dee way ñi maa laal xaalis ñi may àndal am na ko xam ne mooy jël xaalis bi moo koy denc fu ko neex jëmuma sama yontu ca nekk tayit way di tagg Yonent bi ñu lay jox nga def sa poos kooku tamit jaaduwul jékkul ci la ña lay gis sax te du pas-pas way buñ lu ñu def sa poos génne ko sànne ko ci say nawle man nit xalaatul may way nga dugg sama poos boo génne ma koy génne daanaka naa xottiwaal sama poos parce que du ma ko gëm loolu ñi may dégg xam nañ ko ci ñi may ànd tamit léeg-léeg may séddale ba yàgg ñu ne ma waaye yow duñ dese dara de bërki démb doo nga ci mujj